yaakaar naa li nga tudd sëñ Papa Assane Diouf jaar na si. sëñ Mouhalim Diouf bokk tamit ñu fekkee jotaay ba tàmbali ba. bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci seen. ñu ni suñu borom dimbali nañu si année 90 jàpp googu lañ sofu si Hizbut Tarqiyyah. conservatoire tamit boobaa léegi mu nekk suñu mat si biir Hizbut Tarqiyyah ñu bëggoon ko lool di si tarbiyu ni ko sëñ Lamine waxee. lii ñu nekk yor ko fi nekk si conservatoire Hizbut Tarqiyyah. sëñ Youssou mi moo ko yoroon daanaka sëñ Lamine doo ko fàtte wante moo njëkk a créé kuréel guy jàng fi nekk si Hizbut Tarqiyyah. dajale nit ñi am répétition am. te boobu jamono yi suñu at ak ñeneen ñi fi nekk ñoom suñu Abdou Khadir Gassama. suñu Mourtala Mbuub ak ñeneen ñoom suñu Malick Aysi bari nañ. boobu daañu leen daje ba si suñu Mor Diagne mi fekk na ko. jotaay bu daan na ko fekk. xam nañ daan daje di jàng awi koo mooy xeetu daaj yi aw yi yu amoon. waaw loolu nag sëñ Youssou si xar baax sëriñ bi mu jaar moo njëkk a boole nit ñu daje def si thématisation def kuréel di tànn. loolu nag ba si année 90 yi. boo xoolee li ko jiitu daaj yu waa si Abdoulaye yi ngeen jàng wante année 90 c'est lañ njëkk am. njàng mu waa si Massamba. gàmm 1990. fii mbaar mi nekk si biir résidence Cheikhoul Khadim. fi ñu def mbaar mi fi ñuy durusee. fa lañ baaroon. xam ne 1990 lii ginnaaw gée. la kuréel gi tàmbali ba fajar. te boobu benn kuréel la woon. benn kuréel la woon. moo jàng ginnaaw gée ba fajar. ba ginnaaw gée ba fajar. boobu suñu Moussa Ndiaye mooy jiite kuréel gi. boobu ñun suñu Lamine Diouf ñu ngi si woon. suñu Youssou mi ngi si woon moo yoroon liggéey boobu noonu. ànd koog ñeneen ñoom suñ Thierno Mbaye mi nga dégg ñu ngi si woon. ñoom suñ Marsu Seck ñii. ñoom suñ Omar Sall la ñoo ñëpp. waaw ñu ni nekkoon ay tout tànk daan xeralu nekk seen ginnaaw di teyte. xam ne lu ñu def ba fajar. dañ ko daan jàpp ànd koog ñoom. loolu nag boo xoolee année yooyu si les Hizbut Tarqiyyah njëkk a taxawu def systématisation boo xam ne. njàngam kenn nit kuréel jàng ko. ñu daamale si lu ma ne si Abdou Khadir Gassama lu ma ne Assirou. lu mel ne si Moussa Kébé. nga xam ne kenn nit ko jàng. ñu def ko mbooloo une nuance yooyu yëpp. si la tàmbalee. loolu nag liggéey bu Hizbut Tarqiyyah ak màggaay liggéey bi muy wàcc di dem si région yi moo xam di 90 91 92. d'accord yooyu yëpp jataay yooyu boo xoolee màggal Touba si penc mi fii rond point bi nekk si buntu kër gi Cheikhoul Khadim. 91. far pavillon central bi nekkoon. buntu kër Sëñ Fallou amoon na pavillon bu fa nekkoon ay kuréel fa jàng. d'accord buntu kër Sëñ Saliou am na ñu fa nekkoon di jàng. kon loolu lépp ba ci année 92 yi. kuréel yi xam ne ñi nekk boobu Daara Tamba am na kuréel Kaolack amoon na kuréel Dakar amoon na kuréel tout tànk. amoon na kuréel 2 amoon na kuréel bu ñu tuddee kuréel Sëñ Abdoulaat. kuréelu Baye Mbaye Niang ñu doon jàng daaj waa Sëñ Mat Abdoulaat yi yooyu yëpp amoon fa. kon loolu tamit mu doon ak dox koo xam ne Hizbut Tarqiyyah jaar na si. dëgg la lii sëñ Lamine di wax nag. si wàllu expérience si wàllu njàng. bañ demee ba année 1992 boobu noonu. sëñ Saliou yëkkati cassette boobu jox ko suñu yaatu muy sëñ Alaas yi mu jàng xasida Rumna. teg si waxul jaalaq teg si lu mel ne xaaloo teg si lu mel ne wala xadd karam naa teg si wajut wajeza busra lana bismillahi lazi yaaman bi am daay zalab albaax yi mooy aja benn xaar baaxin yaaman bi am daay yi bismillahi lazi yaa xëyri defi yaa matul yaasa bu saaraati xam ne loolu fi nekk Hizbut Tarqiyyah suñu borom dimbal nañu 1992 googu ba nga sëñ bi joxee systématisation si la tàmbalee xam ne ñu jël bayit par bayit nga ne dinaan ne riim bi nii la nii nañ kii rimee dañuy xool lu mu ëpp lu muy def si njàng ma ñu ne lii mooy riim bi ñu daan ni lii mooy xàjji bi lii mooy yëkkati bi xam ne mooy kenoy njàng mi xam ne am riim am xàjji am yëkkati mooy samp am ay tolluwaay si doole ko mooy ay signes si dolli kooku ba 92 93 ba 94 noonu ñu ko daan jàngee xam ne daan nañ ko jàng rum naa ne ku njëkk jàng daan nañ ko jàng ay wa inaka laxalaa yi ak yeneen xas d bañ ne ba 94 nag si lañ defee lu siñ la mi doon def copie conforme jël wala xadd karam naa xam na boo xoolee daanaka mu juumul juróom-ñett nit wala juróom-ñeenti nit ñoo ko njëkk a jàng
xam ne dañu jël bayit pot bi nu ko sëñ si alaaj si si jàngee wala xadakal bayit bu njëkk bi nu ngi ko jëlee ñu defee ko noonu ñaareel bayit bi nu ngi ko jëlee ñu defe ko noonu xam ne fu mu yëkkatee nga yëkkatee fu mu sampee ngay sampee fu mu soppee ngay soppee loolu mooy ku conforme su nekk ni comme li ma lim yi xas yi ma lim yëpp Hizbut Tarqiyyah dem nañ ba suñu borom dogal yooyu yëpp jàng nañ ko bañ demee ba l'an 2000 kaset yooyu gis ñuy dem Xelkom ànd ak sëñ Lamine Diouf mi bokkoon si jataay bi sëñ Saliou si la joxe ndigal daara ji ngeen yéen du bëgg gone yi ma ne ko noonu nga xam ne ànd ak sëñ Lamine ku mel ne sëñ Modou Wade sëñ Abdou Karim Sagna ak sëñ ku ñuy wax sëñ Iliman Mbaye demoon fa ànd ak sëñ Ndaat Jaxate sëñ boole ñoo moom xam ne daara juñ dem dañ fay yendu fanaan fa yóbbaale ak sëñ aatu wutoon ay wugmaan yoo xam ne amul rajo fii almouridiya nekkoon fi lañ toogoon kaset boobu ba léegi ñu koy teg fi nekk animation bu sëñ bi demee Porokhane wala dara da ngay dégg ñu koy teg xam ne lu tax muy ruub naa ba nu ko sëñ Alaaji Si ba mu jeexee ba mu teg noonu lañ ko jàngee xam ne noonu dañ koy jàngalee gone yi am na ñu jël xas gu gàtt naan leen nii ngeen di defee nii bayit sàngam ngay jël teg ko nii buñ xaajee nga def noonu bañ demee laataa ñuy ñëwaat fi ne gone yi Xelkom yëpp suñu borom dimbal leen mokk nañ xas da daal si kon loolu nag mu doon ak cant kon nag Hizbut Tarqiyyah nag loolu nag dangay suñu borom da see def tawfiix si wàllum njàng xasida ndax Cheikh Mountakha waxaat na ko daan ne seen lépp xasida yi la lépp lu ngeen def da ngeen ko see boole kon nag moo tax ngeen am tawfiix moo tax ñu nit cant googu nag liggéey bi daa màgg bay egsi ba fii kon nag liggéey bi ni muy màggee bay do gën a dox te boobu maa ngi wax année 90 ay benn kuréel nga am ñaar ba ñett léegi fi nekk Hizbut Tarqiyyah àgg na presque ba àgg ba 53 kuréel 53 waaw kon nag daanaka boo xoolee matériel yi nga xam ne suñu borom dimbale ñu si xam ne si xar baaxu sëriñ bi xam ne dañ koy def di koy defal yoonu murid yëpp muy mel ne si wàllu koor gi wala si wàccaay magal safar wala weeru muharram wala weeru rabbi awali si wàccaay gàmm gi wala bu sëriñ bi demee Porokhane yooyu yëpp duñ am jafe-jafe si kuréel yi ko matale xam ne kuréel yi kenn ku si ne pas-pas bi ak màggaay gi àgg na foo xam ne mboolem daaj cosaan yooyu kuréel yi ëpp mokkal nañ ko ndax gone yi jublu nañ ko ànd see pas-pas ànd see positif roy ko ñu ni nag nañ ko roy woon si suñu mag yi baax yooyu gone yi tamit noonu lañ def xam ne di doon loo xam ne la Sëñ Tuubaa ne woon sosuma ab tarixa damaa fekk yoon ba Rasulaay jaaroon jaar fa ñu nit noonu lañ jël dañoo jël kaset yi nga xam ne daanañ ko jàng si njabootu kanam sëñ bi wala daanañ ko jàng si ginnaaw sëñ bi si njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu jël ko kon loolu nag ku mel ne sëñ Mbàkke Fall am na interview bu ñu fa defoon 1993 muy waxtaan ba naan ne ñu ngi leen di seeral de njàng mi ngeen jàng ñun ñi fi yàgg sax daawuñu ko jàngee te 1900 te sëñ Mbàkke Fall moom 1942 la tàmbali jàng 42 waaw te jàngu si kanam sëñ mag bi jàngu si kanam sëñ mag bi daane lu leen ko may nag mooy nangoo roy moo leen ko may kon roy am na solo si njàng kon loolu nag mooy màggaay boobu noonu kon nag Hizbut Tarqiyyah liggéey bi day gën di màgg di gën di dem amul werante amul werante di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf